الله الرحمن الرحيم الحمد لله شارح الصدور باتباع أفضل الأنام الآتي بالإسلام والإيمان والإحسان تحفة لأهل الإسلام من اصطفاه ربه بالصفا وأعطاه الصلاة والسلام عليه منا الصلاة والسلام ما دام الكلام وأنشد شعر في مده خير الأنام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yu tedd yi ñu ngi yëkkati nuyoo yu tedd ci béréb bu tedd ci guddi bu tedd jëmee ko ci yéen nuyoo ak ziyaar yi ñu ngi ci jiital xalifa bi Cheikh Abi Bakrin Sy Mouhamadin al-Mansour ayyadahu llahu wa nasarahu wa raahu wa mattaahu bi kaamili siha ak mboolem usratul malikiya di nuyu allajnatu saqaafiya bi nga xam ne oustaz Pape Xaali Njaay moo ko jiite ak mboolem lijaan yi nekk ci xadara bi di nuyu sunuy kilifa di leen ziyaare di leen ndokkeel ñu nekkoon ci buntu bi mujj mooy almunaajaat wa ardil haajaat munaajaat li muy firi mooy déeyaaleeg sunu borom tabaraka wa taala ndax imaamul Bushiri radiallahu taala anhu bu mu defee qasida bi mooy burda bu mu demee mu tàggee ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu dem bu ci mujjantal bi mu tëjee ko almunaajaat ndax almunaajaat daa am solo balaa ñu dugg ci bunt bi nag il faut que ñu def taarif almunaajaat munaajaat mooy lan munaajaat lughatan comme nga ne déeyaale naa ak diw mooy assaraw bi ma fi qalbihi min asrarin wa xassahu bil hadis nga waxanteeg nit li ci sa biir ci sekkere loolu lañ tuddee munaajaat bu dee ci istilaax mooy ñaan ak wax ak sa borom tabaraka wa taala munaajaat ci sharia mooy nga ñaan sunu borom tabaraka wa taala ci sekkere ci wax boo xam ne kenn du ko xam ku dul yow ak sa borom tabaraka wa taala nga yéene ci toroxlu ci kanamu yàlla wàcce sa bopp ci kanamu yàlla sakku aaja bu faju ci kanamu yàlla subhanahu wa taala nga jaarale ko ci sàng bi sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ndax munaajaat day sabab ñaan bu nangu am na ay sart bi ci jiitu mooy ixlaas sellal ñaare bi mooy al istimrar wa dawaam ñetteel bi mooy atadabbur wa ta'ammul am na ay teggin tamit teggin yi mooy lan tàgg sunu borom tabaraka wa taala yàlla balaa nga koy wax soxla danga koy jëkk tàgg ci ay melam tàgg ak subhanahu wa taala wéetal melakaanam ci jëmm yi ak ci melo yi ak ci lépp ñaareel bi tamit na la wóor ne nga am yaqiin subhanahu wa taala day nangu sa ñaan ñetteel bi mooy lan mooy toroxlu ak teewlu ci sa xol ci kanamu tabaraka wa taala loolu nag boroom xadara bi cheikh alhaaji malik moo ñu ko jàngal radiallahu taala anhu ci fala budda min shakwa ila allahi kurbati fa maali xayra allahi jaabiru kasrati bu mu joxee yàlla ciram fa bayna yaday mawlaaya lan la wax ma ziltu waaqifan nan la fa melawoo mu ne zalilan haqiran mustaghishan li shiddati nee ne ba ma taxawee ci kanamu yàlla melakaan yii laa fa melawoo mooy toroxlu doyadi xam ne aw ma dara lu ma man lépp mu ngi ci sunu borom tabaraka wa taala loolu moo tax imaamu Bushayri radiallahu taala anhu buntu bi da ci jublu xadis boo xam ne ñu ngi koy tuddee xadisu shafaa ñëw na ci Buxaari saxi Buxaari xadis bu gudda la waaye pour ñu dugg ci buntu bi rek il faut
ñu tënk ak imaamu Buxaari radiyallahu taala anhu mu ngi koy nettali ci saxihu Buxaari mu ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yawmal qiyaamati yàlla dina mer boo xam ne di jiggi dayo yàlla musul mer bu mel noonu te du mereti mer bu mel noonu ñépp jaaxle mbindeef yépp dow ñëw taxaw ci kanamu yonti yàlla Adam mu ne leen dem leen ci Noox ñu dem ci Noox mu ne leen dem leen ci Ibrahim ñu dem ci Ibrahim mu ne leen dem leen ci Muusa ñu dem ci Muusa mu ne leen dem leen ci Isa ñu dem ci Isa mu ne leen dem leen ci sanga bi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu àggee ci kanam yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yonte bi sujud yonte bi sallallahu alayhi wa sallam siggil waxal ñu déglu la ñaanal ñu jox la rammul ñu ramm la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam soog a ramm ndax mooy borom shafaatul kubra kera nag melekaan boobu yawmal qiyaamati mer bi yàlla subhaanahu wa taala mer bu mu jéggi dayo imaamu Bushayri nee ne bu ma amul ku mu wéeru ci gannaawam sama dara du fa dox moo tax naa jël ci ki xam ne mooy daytalu ñépp mooy sayyidul wujud wa qiblatu suud sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne yaa akramal rusul am ñu ne yaa akramal xalqi maa li man aluuzu bihi siwaaka inde hululil aatisil amam mu ne yaa akramal xalqi yow mi xam ne yaa gën a tedd ci li yàlla bind mooy nit jinne malayka lu mu mën di doon lépp luy bindeef rek yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a tedd imaamu Bushayri mu ne maali man aluuzu maali de di ma ñeexal man imaamu Bushayri man koo xam ne aluuzu dinaa wéeru bi ci moom si waa ko ku dul yow yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kañ inde hululi fas wàcc alxaadisil amami mbir ba di aji motale tiitaange ba di aji motale te mooy bésu yawmal qiyaama aw ma kenn ku ma mën a wéeru ci gannaawam te ma mucc ku dul yow yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam imaamul Busayri mu ne walan yadiqa rasulallahi jaahuka bi isal karimu taxalla bismi muntaqabi walan yadiqa du xat mukk jaahuka sa daraja bii ci man imaamu Busayri ya rasulallah yow yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonte bi sallallahu alayhi wa sallam booy def munaajaat ci yàlla wooyee ko tulu rasulallahi moo gën a gaaw moo tax imaamu Bushayri mu nekk rasulallah isal karimu ndem aji tedd di mooy sunu borom tabaraka wa taala taxalla wala tajalla am ñu ne taxalla takkaayoon am ñu ne tajalla feeñ na moom sunu borom tabaraka wa taala bismi muntaqib yàlla daa am ay tur yu bari juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yi ñëw ci alquran waaye ëpp nag wax nañu turu yàlla yi ñetti junne la yooyu nax yi xam ne moo ñëw ci alquran mooy juróom-ñeenti tur fukk yi ak juróom-ñeenti kere yawmal qiyaama yàlla mu ngi fay tudd tur bi tudd muntaqib pour mu mun a jëflante ñi nga xam ne dañu bakkaaru te dañuy tooñ gis nga imam Bushayri daa yeewu ndax xam ne yàlla subhanahu wa taala turu muntaqimu lay melo ko kere yawmal qiyaama mu dugal fa alkarim mu wooxee foofu yàlla subhanahu wa taala alkarim isal karim mu ne yow yonte bi sallallahu alayhi wa sallam fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawhi walqalami fa inna min juudika bokk na ci sa tab yow yonte bi sallallahu alayhi wa sallam adunya aduna yow yonte bi sallallahu alayhi wa sallam am bi nga am moo tax aduna am bu dul woon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam aduna du am wa darrataha ak wujjam bi mooy alaxira kon yonte bi mooy sababu aduna mooy sababu alaxira sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Alhaaj Malik law lam yalux fi fadail kawni talaatuhu tabqa albariyatu fi zalmaai allah yonte bi bu ñëwul woon aduna ak alaxira lépp lëndëm lay doon mooy ñàkk loolu moo tax yonte bi mooy mahdi rashad
min al fasad mahadil xalq min al fasad ila rashad mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa min ulumika bokk na ci sa xam-xam yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilma lawhi wal qalam lawhul mahfuz li ci biir lépp bokk na ci xam-xam yonent yàlla da ko yirloo lawhul mahfuz mu xam li ci lawhul mahfuz wal qalami ak xalima bi xam ne mooy bind jëfu jaam yi kon nag yaa nafs laa taqnati min zallatin azumat ndax innal kabaira fi l gufraani kallamami yaa nafsu yow bakkan bu shari di waxante boppam maanaam yaa nafsi mu nekk laa taqnati bul naagu min zallatin ngir ricc yoo xam ne azumat màggan bakkaar ak tarxiis yi xam ne yaa ngi koy def yow bakkan bi mu nekk yu mag bu mu tax nga naago ba doo dugg ajan lu tax mu nekk innal kabaira bakkaar yu mag ñi kallamami comme bakkaar yu ndaw yu fi la xufraan yi ci njëggaale yàlla buy jéggaale yu mag ñi ak yu ndaw yépp moom la yemale te inna allaha yaxfiru zunuba kullaha kon bul naagu ndax laa taqnatu min rahmatillahi fa inna allaha yaxfiru zunuba jamia mu nekk la alla rahmata rabbi hiina yaqsimuha taati ala xasabi isyaani fi lqisami mu ne la alla amaana rahmata rabbi yërmande sama boroom hiina yaqsimuha ci jamono yi mu koy séddale taati dina dikkee yërmande bi dina ñëw ala xasabi isyaani kemtallahi mooy fi lqisami ci séddale alqisam mooy séddale alqasam mooy ngiñ alqisam mooy séddale tilka idan qismatun diise kon yàlla subhanahu wa taala buy séddale amaana ku neen ni nga tollu sa bakkaar ni mu gën a bëree yërmande yàlla noonu lay gën a bëree ci yow loolu moo tax Cheikh Alhaaji Maalik mu ne wa rahmatullahi qad wasiat kull alxalq min fajirin wa mutiin baari wa rahmatullahi kull alxalqi qad wasiat min fajirin wa mutiin zahidin baari kon yërmande sunu boroom imaamu Bushayri nee ne amaana ku ne sa bakkaar ni mu toll bu amee bakkaar yu bari yàlla jox la yërmande yu bari njëggal bu bari bu amee bakkaar yu ndaw mu jox la lu yem kon loolu moo tax tiituma naaguwuma yaa rabbi yow sama boroom wajaal yàlla na nga def rajaa yi samay yaakaar xayra mun a akisin de di njettu yaakaar bu njettu mooy yaakaar bu tas nga yaakaar lii nga gis leneen kon yàlla boo tas sama yaakaar ladayka fa yow wajaal te nga def xisaabi sama rekle man Bushayri xayra mun xarimi de di aji dogganti ëllëg yawmal qiyaama kon mu ngi waxaale sunu boroom tabaaraka wa taala ci munaajaatam mu yow yàlla boo tas sama yaakaar yàlla boo def ëllëg samay regle bu ñu may regle mu bañ a nekk loo xam ne day métti daal munaajaat ay istilaahaat yoo xam ne suufi yoona ñoo koy wax ñoo koy jëflaan lu demee ne munaajaat mukaashafa muraqaba mushahada mujahada yooyu al istilaaha suufiya ndax xam nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntu sunu boroom kon boo buggee àgg ci yàlla il faut nga jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waltuf bi abdika fi daarayni inna lahu sabran mata tadhul ahwalu yanhazimi mu ne waltuf yàlla na nga ñeewante bi abdika sa jaam bii di mooy imaamul Bushayri fi daarayni ci ñaari kër yi mooy aduna ak alaxira ndax inna lahu aji sax di ka ñeexal sabran daifan mu xasaf daifan inna lahu sabran daifan sabran muñ bu doyeti boo xam ne day gaaw a saalit mataatat saa bu ko wooxeel ahwaalu tiitaange ya saa bu ko tiitaange songee rek yan xasimi mu foñ mu daw ndax muñ bi moo dégërul
inna lahu sabran daifan mata tadul ahwalu yanhazim. kon yow sunu boroom tabaraka wa taala yi wa'zan yàlla naga digal li suhbi salaatin di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala ndax lamar bu jëmee ci yàlla ñaan lay doon da ngay ñaan ci yàlla subhanahu wa taala bu jëmee ci ko yilif ndigal lay doon talabul a'la ila al adna ak talabul adna ila al a'la ak al musawa deng loolu moo tax mu ne wa'atan Cheikh Al Hadj Mali wax na wali nisa azina rahmanu hamla zukurin zalika al aama ikraman li muhtarim wali nisa azina ndigal na jox na ndigal yàlla bu ñu ëmbee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi ëmboon yépp yàlla jox leen ndigal nañu ëmb ay doom yu góor moo tax imam Bushayri mu ne wa'zan yàlla na nga digal li suhbi salaatin minka daimatin ala nabii bi munhallin wa munsajim li suhbi salaatin ci niiru salaatu loolu la ñu tuddee idaafatul mushabbah bihi ila al mushabbah idaafatul musabbahi bihi ila al musabbah mooy suhbi salaatin minka bu jóge ci yow salaatin daimatin minka bu jóge ci yow sunu borom tabaraka wa taala boo xam ne bi munhallin wa munsajimin ala nabi bi munhallin di dotteeku munhall mooy taw boo xam ne day sotteeku bu baax a baax munsajim mooy taw boo xam ne day wis nee ni yow sunu borom yàlla na nga digal niir salaatu boo xam ne taw la buy dotteeku muy waame ak taw la boo xam ne day dotteeku muy yol di wis muy sotteeku ci sàng bi sayyidil wujud sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam niir boobu di sotteeku ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam maa fi xam ne rannahat azabatil baani reexu saban watrabal aysa haadil aysi bi naxami maa fi xam ne rannahat mu ngi jaayuloo riixu saban mooy faa'il bi ngelewal saba mooy ngelew boobu xam ne day upp ci wetu kaaba bi di jaayuloo azabatil baani garabu baan mooy garab yi tudd nebedaay ci ñun boobu mooy albaan mooy nebedaay garab la bu am njariñ boroomi xam-xam yi ñu ngi koy tuddee saab-saab boroomi xam-xam wax nañ ci ay lu mot ay junni njariñ wala lu ko ëpp kon te ñaareel bi tamit daa am xet bu neex nee ni fi xam ne ngelaw mu ngi jaayloo garabu baan lan moo tax imaamu Bushayri wax loolu imaamu Bushayri radiyallahu anhu daa bind xasida bi mu feebaree mu xëy waxu kenn di doxantu ci mbedd mu am ku mu dajal ci yoon bi kooku mu nekk yow la Bushayri mu nekk waaw mu nekk dooma jox xasida bi nga def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ban xasida mu ne dangaa feebar def ci yonent bi xasida mu nekk waaw waa ji taril ko xasida bi amin tazakkuri jiraanin bi zi salami majajta dam an jara min muqlatin bi dami ba ci bayit bi ma ranaxat azabatil baadi bayit bu ci jiitu ak bi ci mujj moom la ko tari imaamu Bushayri mu nekk man dema waaru ndax xasida bi maa ko taalif te waxuma ko kenn mu nekk dem ko fekk démb ci guddi dama gént ci kanamu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jàng xasida bi ci kanamu yonte bi toog di jaayu comme ni garab ni ngelaw def bu ëppee caru garab muy jaayu noonu la yonte bi sallallahu alayhi wa sallam toogee di def nii di jaayu loolu moo waral ba tey burdu bu ñu koy woy xeetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy toog di jaayu imaamu Bushayri loolu moo tax moom tamit mu ne maarannahat azabatul baani reexu saban watrabal isa haajil isu bi naxami maa fi xam ne rannahat mu ngi jaayuloo azabatil baani garabu baan mooy garabu saab-saab lan moo ko jaayuloo riixu saban ngelewa saba watraba te di bégloo al isa gëlemu mbeey ya kan moo leen di bégloo haadil aysi aji màng gëlëm yi bi na xame ci woy ya di woy neex ndax gëlëm
jur boo ko jiitalee sàmmkat yi dañu xam da ngay wëlis di ko woyal jur bi di kontaan di dem. imaamu Bushayri jël garabu baaniya mbicc bi maanaam caru garabu baaniya mu nirale ko ci kaala yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonte bi bu mu toogee di jaayu mbiccum kaala ba da doon jaayu mu jël baan bi garab bi ci boppam mu nirale ko ci jëmm yonte bi ndax xet bi ci nekk te xetu jëmm yonte bi sallallahu alayhi wa sallam raw na loolu waaye moom lañ ko mën a niral mu jël gëlëm yi mu nirale ko ci xeetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël woykat bi mu nirale ko ci téere bi mooy burtu loolu moo tax bu ñuy woy burtu xeetu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ñuy jaayu ngir lan neexaayu woyin bi ak sekkere bi ci yàlla subhanahu wa taala def boo ko waa ji nattalee gént bi fekk fii la téere bi yemoon ndax fii mooy téeméeri bayit bi ak juróom benneel fukk mooy maranahat azabatil baani rihu saban watraba al isa hadi al isa bi naqabi ci la ko imaamu Bushayri tëjee nag summa rida an abi bakri waaye fii la téere bi yem mooy téeméeri bayit ak juróom benn fukk moo tax mu ne summa rida topp ngir ma ni an abi bakrin yàlla na nekk ci abi bakri mooy xulafaul arbaa ñi nga xam ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon xulafaul arbaa ñooy ay biddéew ci sama gannaaw ñooy leeral diini bi ci sama gannaaw moo tax imaamul Bushayri mu ne summa rida topp ngir ma ni an abi bakrin yàlla na nekk ci xalifa yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mooy abu bakri saddiq waan umarin ak umar ibnu alxataab waan aliyin ak ali ibnu abi talib waan usman ak usman ibnu affan zil karami kadi boroomi tedd imaamul Bushayri radiallahu taala anhu soufisme bu mag la daa niroog Seydil Haaji Malik radiallahu taala di ñu xaw a niroo ndax boo comparé seen abyaat di ñu niroo imaamu Bushayri fa inna min juudika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma lawhi wal qalam Cheikh Alhaaji Malik mu ne law lam yalu fi fadail kawni bi ñuy doon wax léegi imaamu Bushayri mu ne laalla rahmata rabbi hina yaqsimuha Seydil Haaji Malik mu ne wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasiat imaamu Bushayri mu ne ya rabbi waj'al rajaa'i xayra munakis Seydil Haaji Malik mu ne man laa yuxayyibu abdan jaa yasaluhu ya maani an saulin sahra ahraari imaamul Bushayri mu ne waltuf bi abdika fi daarayni inna lahu sabran mata tadul ahwalu yan hazimi Cheikh Alhaaji Malik mu ne ya akrama alkurama ya arhama arruhama ya altafa lutafa ya barda ahraari man laa yuxayyib abdan jaa yasaluhu ya maani an saulin sahra ahraari kon Cheikh Alhaaji Malik yal nañu ko yàlla feer loolu moo tax mu ne summa rida an abi bakri Seydil Haaji Malik waxaa na ko ci laqad haaja mooy fi mu wax ne ci goro yonte bi sallallahu alayhi wa sallam xilaafatum baada rasuli jamilu abda'u bi siddiq asbati sahbihi bi yawmin mada nahwa al ilahi khalilu wa azkuru ashaara nabi li annahum xilaafatum baada nabi jamilu dinaa tudd goro yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñaar ñi yonte bi moo leen may soxna ñaar ñi ñu may yonte bi sallallahu alayhi wa sallam soxna loolu moo tax imam Bushayri mu ne summa rida an abi bakrin waana umarin waana aliyin waana usmana zil karami kadi boroomi tabi wal ali wasahbi summa tabiina fahum ahlu tuqa wannaqa walxilmi walkarami wal ali ak ñeñi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wasahbi ak sahba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam sahba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp ku jamananteeg yonte bi nga fekkee yonte bi doonte jamono boobu da ngay doon nampa ci sahaaba yi nga bokk ci charte bu fekkee ne gum nga yàlla te déggal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam summa taabiina topp woy topp fa hum ñoom ahlu tuqaa ñooy ñeñ ragal yàlla subhanahu wa taala wan naqaa ñooy ñuy set wal xilmi ñooy ñeñ lewet wal karami ñooy ñeñ tedd
kon yaa rabbi yow sama borom bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi al karami mu ne yaa rabbi yow sama borom balligh yàlla nga jotal maqasidana sunu jubluwaay li ñu jublu ci téere bi ñu jublu ko ci ñaan bi ñu jublu ko ci gàmmu bi ñu jublu ko ci layaali burda yi yàlla na nga ko jottali yow sunu borom tabaraka wa taala nga defee ko kan bil mustafa ci barke ki ñu tànn ki te mooy yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa rabbi yow sama borom waghfir yàlla nga jéggal lanaa ñaañ maamada li wéy ci ay bakkaar yaa waasi alkarami yow mi yaatu ji teddaange wala tabe nga defee ko ba tey bil mustafa ci barke yonti bi sallallahu alayhi wa sallam waghfir yàlla nga jéggal ilahi yow sama borom li kullil muslimina mboolem jullit ñi bima yatluuhu fil masjidil aqsa wa fil haram bima ci barke alquran bi nga xam ne yatluuhu yonte bi mu ngi koy doon jàng fil masjidil aqsa wa fil haram da faa'ilu yatlu mooy yonte bi sallallahu alayhi wa sallam yonte bi mooy faa'ilu yatlu yonte bi bu mu riñaane ñëw ba ci masjidul aqsa dafa jiite ay yonte yi mu jiite leen foofu ñu daal di jàng mu jiite leen jàng fa alquran jàng alquran ci masjidul haram kon da ngay wax ne bi ma ci barke alquran yatluhu boo xam ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam jàng naka fan la ko yonte bi jàngee fil masjidil aqsa ci masjidul aqsa wa fil harami ak masjidul haram ndax dañuy wax ne maa waaqi'un ala dañuy wax ne ismu mawsul comme boo waxee ne bi maa boobu day tabbi ci alquran ndax ismu mawsul comme boo waxee maa faalta fekk ñu ci jublu al fi'lu allazi faalta Pap Njaay al fi'lu allazi faalta nga ne maa faaltahu lu moo tax imam Bushiri jëfandikoo foofu mu ne bi maa yatlu ay bil qur'ani allazi yatluhu fil masjidil aqsa wa fil masjidil haram bi jaahi man ci barke ke xam ne baytuhu néega mooy yonte bi sallallahu alayhi wa sallam haramun urum la fi taybatin ci Medina bi jaahi man ci barke yonte bi xam ne baytuhu néegam haramun urum la fi taybatin ci Medina bu la neex nga ne haramun nee nañu dagaan na nga ne haramun dagaan na nga ne haramun loolu moo indi masjidul haram wa ismu turu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam qasamun ngiñ la min a'zamil qasami tukkee ci giñ jaa màgg ci ngiñ ja ngiñ yonte bi turu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam imaamu Hanbal nee na giñ ci jëmm yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dagaan na ndax jëmm yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo tol noonu dégg nga moo tax mu ne bi jaahi man ci barke yonte bi xam ne baytoo néegam haramun urum la fi taybatin ci Medina dégg wa ismu turu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam qasamun ngiñ la am ñu ne yàlla subhanahu wa taala daa giñ ci dundu yonte bi te yàlla bu giñee ci dundu yonte bi lamboole nag jëmm yonte bi lamboole nag turu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam am ñu ne wa ismu turu yonte bi qasamun turu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam loo ci dogu rek yàlla def ko loo ci dogu rek yàlla def ko moo taxoon mag ñi léeg-léeg boo ñëwee ñu lay ñaanal li ñu wax tàllal ñu jàngalal salaatal fatiha bu ñu jàngee salaatal fatiha yonte bi lañ ci dogu loolu moo tax yàlla day nangu ñaan bi loo dogu ci turu yonte bi rek sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox la ko bu fekkee ne yéene bi sellal wa haasi lii ñuy doon jàng boobu ba tey mu commencé ci amin tazakkuri jiraanin ba fii ñu toll burdatul muxtaar mooy mbubb bu ñu tànn ji ndax mooy yére la boo xam ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dégg moom la ko woy fekk boobu mu ngi feebar mu dal di wér am ñu ne daa gént yonte bi solal ko mbubb am ñu wax loolu comme ni mu ko defee loon borom baana soada fa qalbil yawma mat qad xutimat mottaleef nag kon na walhamdu cant lillahi ñaan yàlla fi bad in ci commencement wa fi muxtatamin am mottali ko waay
kon commencé mbir bo àggalee ka cant war na ci kon ni ñu commencé woon burda bi ci bismillahi rahmaani rahim ñun tamit boo nar ko àggale te ci tey ci alhamdulillahi rabbil alamin kon cant war na ci lu moo tax imaam bi suri mu ne wa haasi li burdatul muxtaar qad xutimat kon walhamdu cant lillahi ñaal na yàlla subhanahu wa taala fii bad in ci commencement bi wa muxtatamin ak mottalikuwaay bi fi ñu commencé ak fi ñu mottalee subhanahu wa taala kon ñu ngi koy sant yàlla subhanahu wa taala abyaatuha bayti burda bi qad atat dikkana ñaata la mu ne sittina juróom benni fukk ma miatin ànd ak téeméeri bayit ak juróom benni fukki bayit mooy boo commencé ci téere bi ba ci marana hat azabatil baani foofu la téeméeri ak juróom benni fukk yi yem farrij yàlla nga wuññi bihaa ci sababu qasida bii bihaa ci sababu burda bii yàlla nang ci wuññi kar banaa sunu njaqare yaa waasi alkarami yow mi yaatu teddaangi yow sunu boroom kon yàlla nanga wuññi sunu njaqare ci burdatul madih bii nga dindi ci sunu jaaxle facc sunu aaja ci barka burdatul madih bii yaa waasi alkarami yow mi xam ne yaa yaatu teddaangi kon ñu ngi koy ñaan yàlla nañ ko yàlla defal ci barke burdatul madih ak barke ki ko taalif mooy imaamul Bushayri ak barke borom xadra bi Cheikh Alhaaji Malik ak barke borom béréb bu tëdd bi di Cheikh al Khalifa Abi Bakar radiyallahu taala anhu mi xam ne kenn demul mu def ndax moom tamit mu ngi woon yaa sayyidi ya rasulallahi shafi'ana yawman yunaadi almunaadi fihi la'waa'u ya sayyidi ya rasulallahi malja'ana harfu nida lilmunaadi minkumu yaa'u Cheikh al Khalifa Sëñ Babacar radiyallahu taala anhu moo ko wax kon daa mel ne foofu la buntu wi yem kon ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ñëpp àq ci gàttañlu bi di ñaan yàlla nañ ko fekk at yu bari ànd ak rafetu fekkin yàlla yombalal lépp ci barke sang bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jazakumullah imam Maodo Sow ni nga defee ilqaa bi am na